asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala tey suñu tutoriel dañ leen si bëgg wan naka ngay partager benn vidéo boo nekkee ci YouTube comme nga nekk YouTube ngay seetaan benn vidéo bëgg a partager ak ñeneen ñi moo xam ci WhatsApp nga ko bëgg a partager wala Imo wala Facebook léegi comme boo duggee ci benn vidéo mën na bul neex sax mën nga recherche bi benn vidéo comme par exemple xam recherche bi benn vidéo ok comme léegi boo duggee fii léegi da ngay cliquer nii si vidéo bi. léegi boo cliquer ci vidéo bi am na flèche bi nii nga cliquer ci flèche bi boo cliquer ci flèche bi WhatsApp mi ngi nii am na Facebook am na copie nii léegi ñu njëkk ci WhatsApp bi dañuy cliquer WhatsApp léegi boo cliquer ci WhatsApp bi dañ la indil groupe yi comme mën nga sélectionner groupe yi wala tamit nga sélectionner comme sa gars yi kenn léegi boo sélectionner ñi nga bëgg sélectionner ñëpp nga cliquer envoyer mu dem. léegi boobu mooy WhatsApp bi bu nekkee Imo tamit mën nga ñëw fii nii cliquer fii nii nga wàcc da nga gis Imo mii nii Imo moom boo ñëwee da ngay sélectionné fii nii bi si kaw ak bii bul nee nga sélectionné fii bul nee nga sélectionné bi léegi bàyyi ñu sélectionné bii nii léegi envoyé mu dem. beneen bi si topp tamit moom mooy Facebook mën nga ñëw ba nii F-Lite léegi boo bësee partager nga jël post ok léegi bu dee Facebook mën nga ñëw beneen kii bi comme par exemple boo ñëwee ba fii fi ñu envoyé fii nii nga ñëw ku copier le lien nga ñëw Facebook fii nga def nii da koy coller boo ko nee pare nga envoyé mu dem post voilà léegi yi des tamit bu la neexee nga partage yeneen ni comme par email par message sax mën nga ko partage ak kenn comme nga envoyé ko sa benn ami message nga bind turam fii bés envoyé mu dem. mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen partager ko ba beneen yoon ci beneen tutoriel.